allo kii saa man instant man jël gaal gi rek laa gis saa gisuma leneen lu jël gaal non moom ma def lool xam nga sama gel bi noonu ko jël waaye moom nga ko jël de waaye dem na kaaw moom la topp am na xaalis man aw ma xaalis non loolu gaal gi moom fomb non non moo wax leen man kay gaal gi fi moom rek laa gis saa yi moom am na woo nañ ma damay defaat léegi bi lay defaat damay def saa yi kay gisuma leneen lu Sénégal moom si noonu waaw yaa ngi si jàmm ça va waaw bii da ngaa toog te yow sama nopp bi yëpp a ngi si yow ñu demee waxi gaal ñun ay jeunes ngeen toog si dëkk bi ngeen développé dëkk bi fii mën nga fay tekk sans dem bitim réew mais gaal rek xanaa xamoon yoonu ndaw du gaaw yoonu ndaw moo gaaw ma ko si chinois bi waxuma ak ñoom ma dee waaye waxam coupé ko moo loolu quoi yoonu ndaw du gaaw kii moom lay wax ni mais c'est que Sénégal moo métti quoi Sénégal métti na mais tam ñoom toog muñ ay ñoom maam borom Touba ñoom am nañu président mais lu ñu nekk ñoom ñoo ko ñàkkee seen bopp gis ñoo xaar benn ku nekk si pouvoir ah loolu muy waay yoonu ndaw du gaaw yoonu ndaw moo gaaw ah yoonu ndaw moo gaaw nit foog ngay muñ di toog xam nga yàlla noppi ne ku ne seen wërsëg bi ko jot yoonu ndaw moo gaaw ah muñ toog defal dëkk bi way booy yow tamit booy yow maa ngi lay yedd pare gu ñu ngay def sa affaire yi waxoon naa la yoonu ndaw du gaaw yoonu ndaw du gaaw doo daw naan non laal ñu mais Sénégal boobu ne ay koona yu suba teel nañ ngay génnee jam naan na ngay agressé fépp yow foo dëkk yow kay romb nga seen kër booy romb nga seen kër bu yàgg mais yoonu ndaw du gaaw beneen yoon boo waxee ak mag yoon yoonu ndaw du gaaw bàyyi mag bi jiitu boo su ma jàppoon da ngay ba ma si jugal dem booy jugal balaa sama xol di jeex ma lay jugal dem ma dem basket di daw dëkk bi kañ ngay am changement quoi